njabootu suñu amoon jëf gi nga xam ne ñoo fi teew ci jiital sëñ Ibrahima Diop ànd ak njabootu suñu Ibrahima Diop ak suñu amoon jëf ànd ak njabootu suñu amoon jëf yëpp Sëriñ Tuubaa ñu leen di nuyu ci turu Cheikh Mbacke Ismaïla nekkal Mamadou Diarra boole ñu rakkam Sëriñ Bassirou Mbacke mu jox ñu ndigal yëkkati kàddu gi turu Sëriñ Cheikh te ñu nee na ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax ci xalaat bi nga xam ne am nañ ko ndax daara ji moom daara Sëriñ Tuubaa la képp koo xam ne ci njaboot Sëriñ Tuubaa nga bokk am nga fi sañ-sañ ñëw fi saawu la neexee am nga sañ-sañ yëpp taxaw ci jàppale daara ji ndax liggéey Sëriñ Tuubaa la liggéey Sëriñ Tuubaa nag buñ ko tuddee képp ku ñu tudd Sëriñ Tuubaa ci liggéey ba nga bokk kon nag sëñ bi nee na ndokk bi ngeen amee xalaat ak yéene ñëw ànd ak ñoom ak Sëriñ Muntaxa ci liggéey bi nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa ndax alxuraan moom mooy li nga xam ne moo santoon dëkk bi moo taxoon ñu sanc ko mboolem njabootu maam maaram ak ñi ñu àndaloon bi ñu ñëw fii yar ak jàngale moo leen fi andi woon jamonoy dox ba egsi ci Sëriñ Muntaxa fii doon barab boo xam ne kenn mësu ko rafetlu ni mu doon doxe ndax xool kilifa yi tëdd fii doo rafetlu li fi daan am mu am ci yéene xar ci tànk tubayam ba samp fi daara Sëriñ Tuubaa kon nag sëriñ bi nee na mu ngi gën a ñaan rek seen ak jàpp ak seen jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ndax daal moom liggéey Sëriñ Tuubaa la lu fi waaye defee dana dëppoo ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa kon nee na ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax li ngeen ci yéen am ci pas-pas pour def ko fi yàlla jàppale leen ba ngeen def ni mu ko bëggee ndax kat njaboot Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk comme ni ko sëñ Massamba waxee sëñ Moustapha mi sëñ bi jiital fii sëñ bi moo ko yaral boppam def moom li nekk ci moom boole waat ak njabootu sëñ Mor Diarra ak njabootu sëñ Bousso bi njabootu sëñ Mor Assa Diatara ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi doon yëngu ci alxuraan ñoom la sëñ Muntaxa boole ak sëñ Moustapha ñu yor liggéey bi fii kon nag sëñ bi daal nee na moom kàddu yi cant rek la am ci yéen ak kàddu yi ñaan yéene ji ngeen fi am ni ngeen ko bëgge yàlla sottale ko noonu ba lépp loo xam ne xalaat ngeen ko fee def rek yàlla ngeen ko àggal ci barke Sëriñ Tuubaa ñu leen di sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Mamoor kàddu yi am na solo ni nga ko waxee rek barab bii moom day mel ne bu njëkk doon na metti ñëpp waaye day mel ne loolu bu fi nekkutoon duñ ko mën a fekk ba def ko nii xam nañ ne bu fi loolu nekkutoon mbàkke yeeg nañ bëgg suuf ba léegi jël nañ ko dagg ko ay kër waaye léegi fi sëñ bi denc woon ba lii mën a am loolu tamit lu yéeme la mu mel ne tamit barab bi dafa niroog lool barabu Cheikh Omar Diop male ci wàllu ñoŋe ndax ñoom foofu moom boo fa duggee rek dafa am looy yëg dama commissaire dañ doon waxtaan benn bis mu ne ma néewoon na lool lu may jàpp nit mu dëkk mbusoo bi wala njóobee loolu moom commissaire bi fi newoon moo ma ko wax ne ma day seetluwuma fu ñu jàppee nit ñu laaj ne mbusoo bi la dëkk wala njóobee loolu nag dafay mel ne daraja ju kawe la kon mel na ne sëriñ bi moom fu mu defar ba noppi yàq doo dafa dugg ñii nag sëriñ bi moo leen defar ci defarab sëriñ bi sëriñ Cheikh Omar Diop ci defarab sëriñ bi la bokk te ko sëriñ bi defar doo yàq mu mel ne nag léeg-léeg sëriñ bi defar dara bàyyi ko ak njabootam nañ xam nañ ko war a téye duñ ko xam su ko defee du yàqu sax waaye mën naa am lu ay gàkk-gàkk waaye ñoom ñii moom yàlla nattoowu leen loolu xam nañ liñ doon ña nga jox rek jëm ci àndandoo mbokk yu ànd moom yaakaar naa ne luñ mënul amul yàlla gën a jàppale te seen ànd bii moom ñëpp dañ leen cee roy su ko defee kon kàddu gi dafay mel ne sëriñ Naar lañ koy jox mooy wax délégation bi su ko defee bu noppee nag suñu xarit al imam moom mooy wax ci turu njaboot bi incha allah kon ñu jox sëriñ. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barakati Seexul Xadiim. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyoo yu làmboo ki ziyaara di ci jiital a Cheikh Mouhamed Muntaqa mi nga xam ne tey moom la suñu borom tabaaraka wa taala tànn def ko ci bokk njabootu sëriñ bi. suñu borom moom ñi ko tànn yàlla na ko dëgëral, yàlla na ko kattanal, yàlla na mottali ay jéegoom ak yéeneem. noonu lan koy ñaanale bépp kilifa diine bu jiite ak njaboot, ndax yitte ji dafay benn, mooy yëkkati lislaam ca kanam. nuyoo yi ñi ngi koy teg nag ci kàddu sëriñ Ibrahima mi nga xam ne ci jataay bi moo fi teewal njabootu sëriñ Omar bi, ànd ak lenn ci njaboot gi ci ndigalu sëriñ Malik mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Omar. sëriñ bi joxoon ndigal sëriñ xalifa ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la fas yéene ànd ak njabootu sëriñ Tuubaa gi, waaye ànd kook sëriñ Musaa mi nga xam ne moo jiite daara ji liggéey la ko sëriñ Omar ci kër sëriñ Tuubaa. sëriñ xalifa joxoon ndigal sëriñ Ibrahima moom sëriñ Xasan mi nga xam ne mooy ab naibam ci kër sëriñ Xasan, mu ànd ak sëriñ Sërif moom Cheikh Mouhamadou Basir moom sëriñ Omar, waaye ànd ak seen rakk sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Maxtaar moom sëriñ Omar, ànd ak sëriñ Saalihu moom sëriñ Moodu Habib moom sëriñ Omar, ànd ak it sëriñ Cheikh Abdou Imam mi nga xam ne mooy imaamu jumaay Njóobeen, ànd ak sëriñ Musaa Kend mi nga xam ne fédération bi lëkkale njabootu sëriñ Omar bi moo nekk ca bopp ba, ànd ak sëriñ Maxtaar moom sëriñ Mahfous nga xam ne kenn la ci lajnatu saxaafiya bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk wàllu xam-xam ci kër gi, waaye ànd ak sëriñ Mortala Diop moom sëriñ Xalifa nga xam ne mooy trésorier boobu fédération bi, ànd ak Oustaz Sam Mbeng mi jiite commission sociale bu fédération bi, ànd ak sëriñ Xaadim bokk ci ñenn ci jëwriñu daayira yi. sëriñ bi boole leen ak kuréelu Miftaahu Xuyuub bi nga xam ne kuréel la gu am solo ci kër gi, ngir fu ni dem lenn ci njàngum kër gi ñoo ko farewoo, waaye ànd ak daaray saalihaat yi, ànd ak lenn it ci magi taalibe yi. mënees na cee tudd alxaaji Madun Caam mi nga xam ne ren jii la ziyaara ji woon aji woon Makka bay door a ñëw, waaye ànd ak Baay Baaba Ñaŋ muy kenn ci magi kër gi. ñooñu ñoo ànd ak lenn ci njaboot bi. sëriñ bi boole woon ak kenn ci kër sëriñ Omar, waaye kenn ci daara ji di Buqaa Mubaaraka muy sëriñ Seex Jóob nga xam ne léppi liggéey bi ni nos ci kër sëriñ Omar di ko def fii ci daara ji, sëriñ bi moom moo ci ay tànkam, moo ci ay gëtam, moo ci ay loxoom. lépp lu xew ci daara ji su xasee ak ci si sëriñ Seex Jóob, sëriñ bi dafay jàpp ne agsi na ci njabootu sëriñ Omar gépp. moo tax sëriñ bi waxoon ko tey ne ko ñu jël tonub ceeb boole ci 4 bidon diw, aslëf ci laaj, bineegar mu tàdd, tamaate, macaroni, petit pois. sëriñ bi wax ne loolu de lenn la ci loo xam ne nam ko waxe woon daaw, ndax daara kat soo koy gunge du benn at rek, jamono ju ne dafay soxla nga di ko gunge. mu ne comme daaw yónnee woon na fi addiya yu bawoo woon ci sëriñ Seex Jóob agsi fi tey jii mu jëmmalaat ànd gi mu ànd gunge daara ji ci loolu, moo tax mu yable fi loolu yi. xam naa su noppee daan ko wàcce mi ngi ci oto bi. kon loolu mooy addiya ji. li ci topp it mooy kàddu yoo xam ne dafay bawoo nag ci sëriñ Seex Jóob ak ci sëriñ Musaa.
sëñ Cheikh xam naa kàddu yi ci des nag muy kàddu yi sëriñ beeg yooyu imaam moo ko yor waaye sëñ Cheikh dafay wax ne mi ngi sant yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax waaye di seedeel njabootu sëriñ Omar bi nga xam ne ñoo fi teew ak sant gom am ci suñu soam yi ndax dafa déggoon ci mag ñi ñu ne sëñ Abdou Khadir dafa waxoon sëñ Modou Habib ci jataay bi mu seqoon ak moom sëñ Modou Habib doon ko ñaanloo ci njaboot gi di ko xamal ne lii ñu fi indi lépp njaboot sëñ Omar gi rek ñoo ko fàggu ma bëgg nga ñaanal leen sëñ Abdou Khadir na ak diir tekk ab diir ba suñ Yàlla mu ne sëñ Modou Habib dimbale nga leen bu yayoo woon fay la ñoom ñoo la war a fay ndax képp koo woo ci liggéey Sëñ Tuubaa moo la war a fay loolu moo tax kon suñu soxla suñ Seex nee na ameel na la ak cant gu ànd ak gërëm ci tànn gi nga xam ne moom nga ko tànn ànd ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa bii dangaa baax di ko ci jox lenn lu ñuy farale woon di ko ci tudde Sëñ Omar waaye moom jàppul daara ji ngir luñ ko ci cërale wala luñ ko ci ñàkk cërale lépp lu ñuy tudd Sëñ Omar mu am te ndigalu kilifaan yi bu nekkoon deel xëy di bale daara ji jàpp na ne ca loola la mën a amee ngërëmal Sëñ Tuubaa ndax bu boobaa daf cay am tànn gisi Mouhamadou Mountakha tànn sa jëmm jëf la ngay jëwri ni daara ji wax la ne lépp loo ci wax moo ko ci wax lépp loo ci def moo ko ci def kon ndigal Sëñ Mountakha lay am ca loola waaye su ca dolli koy am ci ndigalu ki fi nekkal Serigne Omar jaar ci am naa ibam Serigne Khalifa dafay doon ñaari ndigal yoo xam ne dootul gis ndigal lu ko gën a kawe ndax ndigal Sëñ Tuubaa ndigal Sëñ Omar lay doon ci moom kon sant na la bu baax a baax gërëm na la mi ngi ñaan yaak ñi nga xam ne yéen la séqal daara ji su borom tabaaraka wa taala gàttandul leen see boppam ba yéene jigéen am ci jëfal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak bëggam su borom defal leen ci la kawe njort ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa toog fii waxal boppam wax ne daara ji moo ko jël def ko ci waa Mbàkke ne ñépp xam ne lépp lu ci nit def man Cheikh Mouhamadou Mountakha ngeen ko defal ndax lu nit defut it moom moo koy def kon lu ci nit góorgóorlu lu mu néew a néew Cheikh Mouhamadou Mountakha nga ko defal kon nee na mi ngi lay xamal ne sëriñ bi jox na ndigal mboolem ko bawoo ci Sëriñ Omar ak foo mën a ne lépp lu yittee daara ji lépp lu mu ci man mu jëf ko ca loolee nag ma nga tàmbalee woon ca ubbite ga ba fii ñu ne loolu moo masa doon ndigalu ki fi nekkal Sëriñ Omar moo masa doon ndigalu ñi nga xam ne ñooy ay buntam muy jaar ci ñoom ay ndigalam di jaar ci ñoom tàmbalee ko ci Sëriñ Khalifa ba agsi ci jëwriñu fédération bi ba agsi ci moom suñ Cheikh mii nga xam ne moo fi nekk ci barab bi loolu daal mooy kàddu ubbite gi li ci des imaam Cheikh Abdou bu jëlee kàddu gi dana ko mottali wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'd wa alihi sawi taqwa wal udda wa ashaabihi bad'an wa awda. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare ci barab bu màgg bu tedd bi ci bis bu màgg bu tedd bi ci waxtu bu màgg bu tedd bi di jiite ci nuyoo bi rek Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi waaye ak mboolem personnel bi nga xam ne ñoom la bokkal na ci biir bu mel ne Serigne Mara Serigne Mamor ak Serigne Cham ak sëñ Massamba Boussa mi ak sëñ Mourtala ak sëñ Jili ñoo ngi la ñu nuyu ci leen ziar bu baax ci turu njabootu kër Sëñ Omar ka nekk ca bopp ba di Serigne Malick mi nga xam ne mooy xalifa usra Omar yi gépp waaye ci turu jëwriñam Serigne Khalifa waaye ci turu sëñ Ibrahima mii ñu booleel ak Serigne Chérif mi ñu àndal ñu indi kaddu yoo xam ne kaddu yi mbégte la kaddu yi sant la kaddu yi ngërëm la kaddu yi ñaan la. Sëñ Samba dafa wax ci barab bi léegi wax ju am solo mooy li waral sëriñ bi taxawal liggéey bii bim naa lil Mustafa li banal xudus madrasa biha yazulu al ada wal jahlu wal kabat. kon li jiitu mooy fexe ba nit ñi dañ ci réer fexe ba nit ñi dañ ci coona fexe ba nit ñi xam seen diine bokk na ci li tax mu def barab bi mu waral mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñëpp kenn ko ci nekkit
jamono yàlla sëñ Tuubaa tarbiya ba yeewi la dalaa sàkkulaat nga dem ca say bokk waaye boo demee nga dugg ay daara tey jii nag njabootu sëñ Omar gi fi ñëw sëñ Omar Diop radiyallahu taala anhu mboolem dëkk bu mas a sanc rek daara la ba ci dëkk bii mu mujj sanc muy Tuubaa ngay nga xam ne ba léegi ñu ngi fay tarbiya ak tarqiya ak tasfiya ba léegi ñu daara jàng fa kon ànd googee mu ànd ak sëñ Tuubaa ngir alquran bëgg sëñ Tuubaa yeewee dafa ànd ak alquran ndax bëgg sëñ Tuubaa di yeewee dana ko Omar ñaata loxo nga am mu ne ko ñaar mu ne ko alim naa kitabullah wal yusra sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax joor bii nañ ci jàpp téere bi waaye càmmoon bii nañ ci jàpp sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam koro ba muy jébbalu ci moom